Répondez. C'est compris. Mais la réponse de Ousmane Sonko ne s'est pas fait attendre à travers un tweet sur Facebook won na ko ni enfin. génn nga wax nga. bàyyi nga yóbbante bi parce que yóbbante galgal tëjul làmb. bàyyi nga di fay ay nit ñuy toog ci plateau di la layal. bataille par procuration bi na jeex man ak yow nañu jàkkaarloo def débat public nga rendre compte au peuple sénégalais. Répondez. taw ne ku mu soose ñaamin xon ñàkk na ñaam xon xam nga loolu. nga wax ma wax nga teg say document ma teg samay document bu boobaa dinañu xam kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekkul ci dëgg maintenant est-ce que appel boobu Amadou Ba dina ci wuyu ji wala déet. C'est ça la grande question. ban format lay doon fan lay doon kan moo koy animer il y a tous ces paramètres là yu nga xam ne war nañ ko teg ci taabal ji balaa ñuy dem ci débat bu mel noonu. ci débat bu mel noonu est-ce que Amadou Ba gagnerait à faire face à Ousmane Sonko je pense que bu fekkee ñoom ñaar jàkkaarloo nañu ak tempérament wu Ousmane ak tempérament wu Amadou Ba ci lu ñu tuddee bataille verbale loolu yaakaar naa ni ci débat public Ousmane a plus d'arguments pour déstabiliser ku mel ni Amadou Ba ci wàllu wax. mooy caay-caay gi am ci wàllum communication moo ëpp. beneen bi ci des aussi muy couteau à double tranchant boo demul ñu ne liñ lay jiiñ yaa ko def. donc c'est vraiment quelque chose bu nga xamante ni on attend fan lay mujjee mais de toutes les manières Amadou Ba génn na jéem na sang boppam est-ce que loolu convaincre na askan wi wala déet. gars yi déglu ngeen Malick Thiandoum ba pare léegi dañuy dem déglu ji Sa Ndiogou li nga xam ne loolu la wax ci Bougane Gueye Dany ak réewande bi nga xam ne moom la def gars yi Amadou Ba ak Sonko d'accord ngeen ñu def débat public wala d'accordu leen si loolu moom Amadou Ba dañ ko tegal paaka ne ko da ngay rendi sa bopp mbaa ñu rendi la loolu lañ ko wax quoi instant bii nii moom mooy xool bu demul ñu ne dafa daw liñ koy jiñ dëgg la bu demee Sonko dana ko rendi loolu moom dafa leer dana ko tegal ay preuve yu leer nañ ne liñ koy jiñ moom moo ko def gaa ñu dem seetaani Sa Ndiogou li nga xam ne loolu la wax ci Bougane Gueye Dany pare ñëwaat léegi buñ ñëwee ci Bougane moom it xamut Bougane xamut chef de l'opposition xamut non dafa xamul ñàkk a xam a ko tegee lii ko dal waaw ñàkk a xam moo ko indil guute gii mu dugg Omar wax na ko sànq ñëw nga ci yow nee na xool ñi muy àndal yow nag da nga cee seet bi màjj dem politique mais Madji amoon na rythme gars yi ñoom Sonko bi. musta am rythme mus ko am. Madji fii la bàyyi parti réew mi parti réew mi na am musu ko am ñu dem présidentiel mu topp ci ginnaaw Idrissa Seck koo xam ne fu mu ne musu ko am. kon roccel Anta boobu ak Pape. Pape boobu daa réer day wër boppam xamatul mooy kat. Pape boobu xamatul mooy kat. xam nga non Assane Diouf vraiment xamut moom it tamit dëgg fa yàlla dañ koy yërëm mais li am solo mooy gis nga Bougane li mu def maanaam saboté la parce que Bougane xam na ni lu mel nii bu amee alal ji dafa am nuñ koy dajalee ak fuñ koy yóbbu loolu xam na ko quand même parce que def na ko fii la fi def téléthon mbënn mi amoon fii mu dajale xaalis bi mu paree daf ko jox ministre de l'intérieur demut di ko yóbbi parce que dafa am loo xam ni mën nga indi sax musiba imaginer ñu dem yor seen malet taxaw ca dëkk ba di woote nit ñi di ñëw nit ñi songu leen insécurité la kenn du joxe noonu dafa am organisation dafa am nu ñu organiser foo xam ni fa nga yóbbu yëf yi léegi nag ñoom liñ ci bëggoon bu dee dañoo bëgg a politique ay politiciens lay mën nañu wax ne liñ daje léegi nii ñi ngi koy yóbbu ci kuréel gi nga xam ni moo yore yëf yi ku yóbbu ko fa comme ni Serigne Boub def waaw Serigne Boub def na ko jël na li muy jël dem joxe ko ci ñim ko war a joxe ñoo ñooy yore distribuer bi niñ koy séddalee yaa ngi dégg bu ñëwee ba jël armée ngir mu yore yëf yi ngir ñu xool ni ñuy séddalee yëf yi dafa am boo ñëwee ak sa ndimbal ak nu mu mën a toll da nga koy joxe foofa yaa ngi dégg xam na ko kon lii muy def nii ay caaxaan la leneen li ci ne nag mooy dafa waroon a yem fa Sonko yem comme que day Sonko la Sonko bañ ne ko ba mu ñëwee fii bu ñu ko dem ñu barricade ko mu ñëw ba yegg si ñu ne ko mënoo jàll mu laaj ku leen wax lii ñu ne ko lii ak lii dafa dëpp Bougane daa waroon a dëpp comme que day Sonko la
muy yóbbu doomam mu jàngi. muy yóbbu doomam mu jàng ñu ne ko muy julli ji ñu ne ko doo fi kii lépp dafa yem fañ ko yemloo forcé wut ne day jàll. moo tax tey ci suba ma wax ne bon xam naa Bougane peut-être xurum xaq moo ko conseillé parce que xurum xaq nee woon na Sonko dafa waroon a bëtt kii bi. barrière bu ko defee gars yi dal ci kawam affaire bi am étincelle boo yu jóg xeex noonu la ko waxee woon. léegi nag am na métier day liggéey de léegi moom bu kenn wax xam naa Bougane léegi de noonu la jéem a def. daan ne naa def ni kii def te loolu. musiba la parce que xam nga lu tax. yaa ngi jëm ci zone boo xamante bi dajale say oto kenn xamut lan moo ci ne. nga jekk-jekk ne da ngay foncer ci dëkk bi da ngay forcer mënoon nañ la accuser leneen sax. yaa ngi dégg. Bougane dafa xamut ba noppi di politique. donc nañ ko xamal bu dee am na ñu ko jege nañ ko xamal jéem ko orienté xamal ko ne ko nii ngay defee du nii. ni ngay def nii yëfu xale la. parce que nit ki il faut nga màgg tuuti mais lii yëfu booy la. te moom moo toroxal boppam parce que lii xew nii ñi ngi naan gendarmerie li mu wax mooy li ñu gis yaa ngi dégg ñoom ñoo ñu bëgg wax naan gendarmerie dem sa bane déet dina saare seen image yi ngeen wane yéen a wane Bougane taxaw ñu wax ko mu ne seen chef bi nañ ma fekk fële maa nga fële force dem ñëpp gis nañ ko nga ñëw ne jàpp leen ma arrêtez-moi ñu jàpp la ne la duggal nga ne doo dugg. te yaa ne jàpp leen. yaa ne yóbbu leen ma. jàpp leen ma waaye bu ngeen ma jàppee du ma dugg. ñu ne la duggal nga ne du ma duggee du ma toog. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm mais gars yi abonné leen di like di partager vidéo bi tey nag déglu ngeen bu baax baax li nga xam ne loolu la Malick Thiandoum wax quoi ci débat bi nga xam ne Sonko woo na ko Amadou Ba pour ñu def débat public gars yi naan lii mooy repu de Amadou Ba instant bii nii dañ lay yeew benn buum ci baat quoi Amadou Ba dafa def conférence de presse am bu pare Sonko tontu ko ne ko Amadou Ba kontaan nañ torop ci génn bi nga xam ne génn nga ko waaye léegi comme que setal nga sa bopp comme que wax nga ne li ñu wax dara amu si kaa ñu def débat public entre man ak yow ñu wax ci économie réew mi fu mu toll nga indi ay firndeel yu leer ne man li may wax du dëgg quoi kay xam nga ñi doon wax dañoo xamul quoi naan Sonko day wax te du indi benn preuve léegi Sonko nee na leen yéen ki ngeen yaakaar ki opposition bi yaakaar ki journaliste yu bari yi nekk fii nii yaakaar ay ñoom Madiambal ay ñoom Cheikh Yérim Seck ay Moustapha Diatta ñoom ki nga xam ne ñoom kooku lañ yaakaar kooku la Sonko woo ci débat public pour ñu débattre quoi mais dafay daw wala nu muy def gars yi nag nee nañ gis nga woo bi nga xam ne Sonko woo na ko Amadou Ba ci débat public loolu mooy paaka ñaari boor quoi loolu Malick Thiandoum wax bu ñëwee dee bu ñëwul dee bu ñëwul ñu ne dafa daw quoi li Sonko di wax yëpp dëgg la bu ñëwee Sonko dana ko tegal preuve yi te boobu noonu day gën a weeru Sénégal yi yëpp dañuy xam ne ñii liñ fi def yëpp day leer naa ñu quoi ñëpp dañuy gis Amadou Ba daa amul fit sax daa amul fitu toog naan day débattre ak Ousmane Sonko quoi loolu moom amul benn politicien boo xam ne am nga fit boobu noonu fii nii Sénégal ay bojo yu ndaw yi nii nag mën nañ taxaw ci télé yi naan dañoo bëgg a débattre ak Ousmane Sonko loolu du dara quoi loolu du dara du indi benn njëriñ ci réew mi mais Sonko Amadou Ba débattre ci affaire u xam-xam ci affaire u réew mi non loolu beneen affaire la kaay loolu beneen affaire la xam naa Bougane Gueye Dany bu sañoon dana am loolu bu sañoon Sonko woo ko ci débat bi mais amul benn njëriñ amalul réew mi benn njëriñ waaw Amadou Ba daal bu fekkee li muy woote dëgg la setal na boppam ba mu set comme ni mu ko waxee rek setal na boppam Sonko tuumal na ko taxaw na ne li Sonko wax amul Sonko def ko woo ne ko kaa ñu def débat public nga wax ma lan moo tax nga ne li ma wax amul man ma wax la li ma wax fan laa ko teg mais loolu kay yomb na su fekkee pare nga ñëwal ngeen def débat public affaire yi leer li nga xam ne moo nekk suñuy bopp yi di tourner mu leer ci ñun quoi ñun ñu xam ñeneen gars yi xam quoi ñi nga xam ne ñooy dute ci ay waxi Sonko ñoom ñu xam ne lii Sonko wax nii dëgg la preuve yaa ngi nii
gars yi doon laaj preuve kay affaire bi mooy nii leer na yebal leen Amadou Ba mu dem woo leen Amadou Ba mu ñëw toog ak Sonko ñu def débat public bu fekkee lu muy wax dëgg la boobu noonu la demee gars yi fekkee du tàppet na dem bu demul day gën a kon rek bu demee tamit mooy loolu. nañ ñëw ci Sa Ndiogou li mu wax ci Bougane Gueye Dany Bougane dañ ko saraxe man moom yéenewuma kenn kaso billaay dama ko yërëm quoi dama ko yërëm man nit sax bëgguma ñu koy def lu metti bu tooñee bu tooñul yëpp bëgguma ñu koy def lu metti quoi mais yoon nag dafa am ci dëkk bi yoon foog mu def liggéeyam instant bii nii bu lii paasee nii Bougane dana nekk nii dina régler xam ngeen jàppoon nañ fi Bougane mu def foofu xaw ma benn fan la fa def xaw ma génn te taxul mu régler yaakaar naa ne bii yoon moom dana nekk nit ndax fi ñu ko yóbbu Tamba yaakaar naa bu demee bu génnee dana nekk nit quoi mais Bougane kan la yab Bougane kan la yab Bassirou Diomaye Faye lay nekk di tiirante ay mbagg quoi gars yi na ko bul jaar fii président moo fi nekk mu ne damay dem même bu dul loolu noonu sax bu fekkee yow yaa nekk si dëgg bu fekkee yow yaa nekk si dëgg booy dox nii sax pour dugg sa kër benn gendarme ne la taxawal bul dugg taxawal ba si kanam yow dangaa war a taxaw ba mu ne la demal loolu mooy yoon quoi même bu fekkee dañ la tooñ wala boo tooñee yépp danga war a taxaw loolu dafa leer mais ñaaka xam na comme ni ko Sa Ndiogou waxee gars yi dañuy jiital Bougane Gueye Dany bu pare fekk Bougane Gueye Dany xamul dara jiital koo xam ne yow yaa ko tane loolu moo gën a métti jiital koo xam ne yow yaa ko tane dafa métti Bougane dara la xamul yoon xamul loi xamul dara Bougane gendarme yi bu ñu la waxee taxawal da nga war a taxaw mais bul demee doole bul demee xët-xët loolu dafa leer bu ñu waxee ñu naan Sonko lii la doon def Sonko bokkul ak Bougane Gueye Dany loolu dafa leer Sonko bokkul ak Bougane Gueye Dany Sonko liñ ko doon tere ak li ñuy tere Bougane Gueye Dany bokkul Sonko mosul def lii Sonko fu mu mënti dem Sonko bëggoon na fi dem julli ji juma génn gendarme yi ne ko doo dem mu wóññeekuwaat ndànk dugg këram loolu kay dafa leer mais Bougane Gueye Dany nag dafa dëgër bopp réew xamadi mais yaakaar naa bi yoon moom bu génnee dana nekk nit dana normal quoi fekkee nit la fekkee xaruwul tamit yàlla nañ ko bàyyi le 30 yàlla nañ ko libérer le 30 lañ koy juger lañ koy àtte mais maa ngi ñaan si yàlla nag ñu bàyyi ko mu génn quoi te gëm naa ne dañ koy bàyyi ndax élection bàyyi nii di ñëw te gëw ma ne gars yi dinañ ko téye foofu noonu ñoom ñu am lay quoi ñoom ñu am luñ mbubboo naan élection yi tax ñu téye ko gis ngeen lii nii yoonu Sonko nekku si yoonu Bassirou Diomaye Faye nekku si justice moo ko woo ne ko li nga def nii foo ko teg loolu moo tax ñu téye ko dafa def lu mu warul def justice woo ko gendarme yi yóbbu ko ñu woo ko ne ko li nga def nii foo ko teg yoonu Sonko nekku si yoonu politique nekku si ay nit am nañ problème mu bëgg a dem politiser affaire yi fekk président ma ngi foofu noonu ñu ne ko fii instant bii nii ñii teluñu politique quoi ñii teluñu politique ci ay problème lañ nekk président moo fi nekk instant bii nii di xool nu mu régler situation bi taxawal ba mu génn ngay soog a dem mu ne non non loolu du si dal ku yaruwul moom mbedd yar la rek comme ni ko mag ñi di waxee ku yaruwul mbedd mi yar la noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di aimer vidéo bi jaajëf